ci loolee ne ak dalu leen ak seen bëgg muy fuur waaye ci noonu laa ko bëggee ñu dem tey ci leen laa bëggoon wax mooy ci mballukat yi. mballu di habitude bu bon te loolu ñu koy def mooy ñoo xamante ne dañoo accro ci sexe tellement dañoo bëgg taat xale góor yi ñoo ko gën a mën a def. xale bu jigéen buy mballu moom bariwul mais xale góor yi moom jikko loolu moom habitude bu bon la te war ngeen kaa bàyyi. ndax mballu conséquences yi si nekk bari na trop quelque dong laa leen ciy limal parce que damaa dem gëstu ñëw pour wax leen ngeen bàyyi ko bu dee xamul leen ne baaxul bu yeboo ngeen bàyyi ko ca ba muy teel. ndax mballu moom boo koy def yow déjà ci vidéo pornographique yi doo ci jóge. vidéo yoo xamante ne mbiru taat rek nga ciy gis ñuy def waaw ñiy séq suba ba guddi jot yow doo jóge ci vidéo yooyu. taat boo gis muy dem foog ne am nga ci yoon. dootoo contrôle dootoo amati sago yow dootoo contrôler ci sa bopp ci awra jigéen moom yow moom tu es fichu c'est fini sa dund yàqu na boo ci jugul moom sa dund yàqu na. beneen bi ci des mooy jigéen mënatulaa satisfaire. jigéen mënatulaa satisfaire ndax boo demee bay pénétrer jigéen sax booy seq ak jigéen dara ci kawlal bi pour nga daanu day doon problème. il faut nga génnee sa koy bi ci bajoku jigéen ki di exciter sa bopp di def va-et-vient bi nii ci sa koy bi pour mën a daanu tellement que yow dangaa tàmm di def loolu moo tax ku jigéen ki lépp lu mënti def mënulaa satisfaire. il faut nga téye sa koy bi di def comme d'habitude pour nga mën a daanu voilà loolu rek xam nga ne baaxul lu ñaaw la. beneen bi ci des mooy le fait que ngay téye sa koy bi noonu di ci dëbb noonu rek waaw di dëbb rek xanaa xamoo bu sa koy bi rëyee da koy wàññi day wàññi sa volume koy bi à force sa loxo bi di ci def va-et-vient noonu en plus day dëngal sa awra bi waaw da koy dëngal xam naa ne di ngeen rëy waaye da koy dëngal loolu lu bon la de habitude bu bon la. boo ko xasee ba tàmm moom c'est fini ba pare le fait que ngay daanu suba ba guddi jot di daanu noonu rek bu yàggee sa ndoxu awra bi mooy jeex ndox yu nekk sa biir xuur yi mooy jeex dootoo amati ndox yow boo séqatee dara ak jigéen wala ngay daanu sax le fait que ngay def noonu sa bopp ngay mballu noonu doo amati plaisir yow moom jeexal nga sa ndox moom day jeex doom moom danga koy dégg rek waaye doo ko am xanaa nga tase jigéen boo xamante ne boo ko ëffee sax mu ëmb waaw chance boobu ngay am mais wax dëgg yàlla doom moom ne ko ajo parce que doom il faut sa ndox bi dëgër dëgg pour doom mën a formé wu ci biiru ku jigéen ki. bàyyi leen mballu gi mballu lu ñaaw lu bon la bàyyi leen ko ca ba muy teel kat bu ngeen bëggee di tëdd ak jigéen ba bis bu ngeen di dee moom mballu gi bàyyi leen ko sinon da ngeen di teel a gaare. ok.